nuyu nañ leen bu baax a baax ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal mbokk yi xam naa ni daal tey képp ku di jullit ci Sénégal mbaa nga bëgg lu baax Ousmane Sonko moom war nga koo wax jërëjëf Sonko loolu nag jotewul ak politique dara ndax acte bi mu def li ñu naan bii 90 minutes moom la Ousmane Sonko dugal parce que liñ doon jooytu depuis Sénégal am indépendance ba léegi ay école nasaraan nekk fi wala ay étranger ñëw ubbi fi école ba pare di exister sunu ndawi réew rawatina sunu jigéen ñi ni bu nu muuru bu ñu def hijab ci école yi di leen bunduxatal ba demoon na ci ba am na ñoo xam ne sax bàyyi woon nañu jàng ci yenn écoles yi ndax fonk seen diine dem continuer ci yenn école publique yi président yi fi jaar yëpp dañ koo sëgg président Senghor da koo sëggoon problème bu mel noonu amoon na fii ci lycée John Fitzgerald Kennedy ay jamono ñu ne fii jigéen buy def hijab du fi jànge ba ñu bari génnewoon fi seen ay doom yóbbu leen ci yeneen écoles yi Abdou Diouf fi mu ñëwee sëgg ko président Abdoulaye Wade da koo sëgg président Macky mii fi mujj coow loolu déggoon ngeen ko ay jamono waaw ñu naan jigéen buy def hijab du jàng ci yenn écoles yi Macky Sall président ñëw sëgg ko Ousmane Sonko bi Diomaye fal Ousmane Sonko premier ministre discours démbam bi dégg ngeen ko force dañuy bàyyi ndaw yi ku bëgg a muuru ñu bàyyi la nga muuru école boo bëgg jàng nga dem jànge fa buñ ko mënee accepter ñu accepter buñ ko mënta accepter ku fi ubbi école privée buubal say bagage dem ci réew ma la doy ubbi ko fa mais réew mi lii fi am gis nga njiit taxawaay bi Ousmane Sonko am ci ndawi réew mi rawatina ci hijab problème mu hijab bi noonu la njiit di mel lii nag apprécier ko jotewul ak faral ak nit dara jotewul ak faral nit dara apprécier nit ku def lu baax parce que tey ki nga xam ne nii bu defee naka sudul noonu nga taxaw attaqué ko d'accord ni lii mu def d'accorduma wax ko façon waxin bu nekk nga waxe ko su defee loo xam ne ni lu baax la dëgg mbokk yi te la mu def yow mi taxaw des fois di ko critiquer yow da ngaa war na bokk njëkk a taxaw apprécier ko yow da ngaa war a apprécier loolu Sonko jëfam ji ñëpp a ko war a apprécier parce que nag étranger yi ñëw fi di ubbi école rawatina tubaab yi moomuñu Sénégal ñun ñoo ko moom donte Sénégal islam sosu ko islam lu fi am doole la diine islam moo fi ëpp doole parce que Sénégal réew mi 95% des musulmans la woon ñoom ñu ñëw forcer ñu seen enseignement forcer ñu seenum njàng forcer ñu seenum njàngale ba pare bëgg ñoo forcer seenu colin ñi fi jaaroon ñëpp nasax nangu ko Sonko nag bi mu ñëwee li ñu bari doon dégg ci Sonko naan Sonko nit ko am diine la doon na ko wane de mais démb la gën a wane ni moom mii nit ko am diine la te mbokk yi gis nga tey jii Cheikh Ahmadou Bamba lii la doon xeex lii Sonko yi wax nii démb moom la doon xeex Tafsir Maba Jaxu Ba daanu ca somb lii la doon xeex Cheikh Omar Foutiyou Tall lii la doon xeex ngir diine am fi kaddu am fi doole te gis naa ni Sonko mii ak nguuram gi maanaam ñoom Jomaay ak ñii ñu àndal lii ñu commencé buñ ko continuer islam dina fi gën a am doole ndax l'islam nag jullit bi réew mi ay jullit a ko dëkke waaye nag jullit yu xaw a sàggan ñoo ko dëkke ndax jullit yoo xam luñ leen teg ñu tegoo ko ñoo fi dëkk parce que lii biñ ko fi indee ci école privée yi sunu njiitu réew yi ñoo ci mënoon a jàppale waa réew mi mais ñoom ñëpp dañoo sëgg avec Ousmane Sonko mii nag discours démbam bii xam naa ni du neex nag naafiq yi démb discours Ousmane Sonko bi jëm ci mbirum hijab yi nañu bàyyi ku bëgg a muuru bu nu bëggee tere muuru gi nañ leen dàq ñoom ñiy tere muuru ñu génn ca biti du neex naafiq yi waaye mooy dëgg li la war nag boo ko munut ku la ko defal fu mu la fekk war la ma ni li la war boo ko munut ku la ko defal fu mu la fekk war la te nee nañu da ngay nekk ci li la war boo bëggee loo war ko boo nekkul ci lu la war lu la wër ta war rek lay war da ngay nekk ci li la war loo war di nga ko war waaye boo nekkul ci li la war lu la wër ta war rek lay war dañoo nekkul woon ci li ñu war nag moo tax li ñu warul woon a war ñu léegi nag am nañ ku mel ni Sonko muy taxaw lu mel ni diine ji islam bi man politique man je ne suis pas politicien duma politicien ni may critiquer Sonko noonu laay apprécier bu defee lu baax te jëf jii mu jëf démb télé yi dañ ko waroon di waxtaane rajo yi di ko waxtaane site internet yi di ko waxtaane journaux yi bind ko parce que comme que Sonko bu defee benn erreur wala mu wax loo xam ne arrangé wu leen ci politique ñoom ñëpp ñu jug attaqué ndoo ko mais bu defee loo xam ne islam la sigil billahi wallahi taalaahi démb Ousmane Sonko dafa sigil l'islam
démb bu si Ahmadou Bamba dekkiwaatoon bu ñëwee Sonko lay jox loxo démb bu Cheikh Omar dekkiwaatoon bu ñëwee Sonko lay jox loxo démb bu Baye Niass dekkiwaatoon bu ñëwee Sonko lay jox loxo parce que discours bi mu def démb mu ànd ak radicalisme bu mat sëkk ci nañ ñu bàyyi ñu dund suñu diine wallahi laa la wax nii moom la fi mag ñi nekke woon parce que dañ ñoo nootoon jàngal sa doom am droit wu jàng ay étranger jóge ci àll ba di ay tubaab ñëw ubbi école ci sa biir réew ni la nag sa doom ji boo bëggee muy jàngee ci sama école bi day yor comportement tubaab day yor comportement ba sama waa réew yor wala du ci jànge te yow nga moom sa suufu réew ñun nasax amoon ay njiitu réew yu nasax yoo xam ne nii dañ leen a bàyyi woon ñuy def lu leen neex léegi nag alhamdulilahi rabbil alamin man en tant que musulman en tant que koo xam ne ni dama gëm l'islam en tant que koo xam ne taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la en tant que koo xam ne bu ma sañoon islam mooy nekk ca kanam te moo nekk ca kanam nag taxawaay bii Ousmane Sonko am su ma sañoon sunu njiit yi fi passé am ko comme que amuñu ko rek Sonko am na ko merci beaucoup Ousmane Sonko jërëjëf yàlla na yàlla kattanal la waaye su ma sañoon it na ci gën a taxaw Sonko na ci gën a taxaw président Diomaye na ci gën a taxaw enseignement bi fii nañ ci dugal islam nañ ci dugal sunu làkk wi di wolof ndax léegi xale yi da ngay gis ku jàng ba dem université bu taxawee làkki tubaab nga yërëm ko te du dégg olof bu taxawee làkk tubaab da nga naan kii fan la jànge te du tax mu dégg olof déggoo tubaab déggoo olof loo doon jàng teg ci beneen bi dañ laa xañ sa diine c'est dangereux nga gis ku jàng ba am baccalauréat boo ko tari loo xulaan sura bi naasi du ko tari c'est dangereux te loolu lépp dégg naa Sonko démb ci discours am bi mu wax ko nañu jàppale ñi bëgg pratiquer seen islam nañ leen jàppale nit ñi bu sunu njiit yi defatee lu baax nañu génn apprécier ko may leen ci doole pousse leen comme yéen politiciens yi comme que seen mbokki politiciens yi wala seen moromi politiciens yi ku mel ni Sonko bu defee loo xam ni ci politique la da ngeen di génn attaqué ko waa yaa xii bu defee loo xam ne nii nag dëgg-dëgg réew mi la arrangé islam la arrangé ndamul l'islam la mais génn leen apprécier ko nangu ko loolu mooy dëgg te lii Sonko def nii julit ñëpp la ko defal defalu ko boppam de defalu ko kii defalu ko kee julit ñëpp la ko defal te ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëwoon di ñu exister naan bu xale yi muuru ci école yi ni jànge religion christianisme sax santu leen ko seenu caay-caay ak seenu wuyu moo leen ko sant mais du religion christianisme parce que religion christianisme sax seeni jigéen am na ci ñoo xam dañuy muuru ndax sœurs yi dañuy muuru sœurs yi doo gis seen bopp sœurs yi nekk ci église yi doo gis seen bopp dañuy muuru kon ñoom li ñu doon wax noonu religion christianisme santaane wu ko seenu caay-caay ak seenu wëyoog seenu ngaje moo tax ñoom ñu bëggoon a ñëw muriloo sunu xale yi seen bopp yi léegi nag Sonko li mu wax lu leer la dañuy muuru force hijab force dem jàngi mënuñu ko bopp leen seen i bagage te dem ñibbi France ngeen jógee dem leen fu ngeen jógee ak France ak réew mu mën a doon ña fa buube woon seen i bagage ñëw ubbi fii école bëgg a xañ sunu waa réew bëgg a xañ sunu jigéeni réew mi seen diine nañu buubaat seen i bagage dellu fa ñu jóge woon merci beaucoup Ousmane Sonko merci beaucoup Ousmane Sonko merci beaucoup Ousmane Sonko yàlla na yàlla kattanal la ci yoon wii nga jël ngir siggil l'islam man damay attaqué Sonko ñi ma xam ñëpp xam nañ ni attaqué ko laay def waaye bu defee lu baax dañuy war a génn ñun ñëpp àndandoo ni ko merci beaucoup Sonko jërëjëf Sonko yàlla na yàlla kattanal la feeg yaa ngi ko jàppoo nii wallahi al azim bul tiit dara bu ragal dara dañ doon wax nag Sonko ko am diine la gëmoon naa ne nag ko am diine la ndax gis naa ko muy julli gis naa ko muy woor gis naa ko mu jàngal xuraan démb laa gën a gëm ni kii nag diineem jaral na ko démb laa gën a gëm ni Sonko mii diineem jaral na ko ndax li fi président Senghor sëgg bàyyi waaf bàyyi mu jàll président Abdou Diouf sëgg ko waaf bàyyi mu jàll Ablaye Wade sëgg waaf bàyyi mu jàll Macky Sall sëgg waaf bàyyi mu jàll moom bi mu ñëwee daa xool ñooñu ciy bët ni leen du fi amee li ngeen bëgg du fi réussir sunu xale yi dañuy muuru di jànge ci école yi mënulu ñoo muuru jàngee ci école yi ngeen jël seeni bagage dem ñun dañuy dund suñu diine lii laa xam ci njiit lu baax lii laa xam ci un bon musulman waaye koo xam ne ab ci ngeen cangañ nga wala nga ne xëy ni mii na en tout cas daal Ousmane Sonko merci Ousmane Sonko jërëjëf bravo Ousmane Sonko